jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info daleen ak jàmm li gën a fës ci xibaar yi digg ba jékki da nga jukkee ci studio bi yanj bi di Buzz Actu 221 kaawteef am na ci mim di Sénégal libération naan ma fukki nit ak benn ñoo ñàkk seen bakkan ci benn accident inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yal na yàlla yërëm leen moo li métti na de journal bi naan ma yem ma foofu am na ci juróom-ñett nit yoo xamante dañoo blessé maanaam dañoo am gaañu laa wax gaañu journal bi naan ma luñ fi lim ni yëpp jàpp nañ dina am ay saafara ndax ministre bi yor wàllu dem ak dikk bi yëkkati na ay kàddu moom El Hadji Malick Ndiaye nee na daal code de la route bu bees tàq la ñuy daj ci paquet laax te ñoom transporteurs yi dinañ ko respecté par la force ndax lii dafay jógee bis bi le jour di waxaat lu jëm ci bile accident bi nga xamante ni fukki nit ak benn ñàkk nañ seen bakkan ay waay journal bi naan man El Hadji Malick Ndiaye muy jëriñ bi yor wàllu dem ak dikk bi yëkkati na ay kàddu wax ci yile transport maanaam dawalkat nambaar yi dinaa leen tegal yoon woo xam ne dinañ fi jaar par la force te yoon bu saf lay doon seen kaw parce que askan bi ñuy dee dafa bëri torop ci ay accident mbir mi nag demal mbaamu dikk la ndax surtout bind na ci bile journal li ñu wax li jëm ci yile accident yii ci mbir réew di Sénégal journal bi naan ma benn camion ak benn minicar maanaam camion ak oto bu ndaw ñoo dajee daal dina mbëreel ci àll bi fukki nit ak ñaar nag ñoo ñàkk seen bakkan ci boobule accident allahu akbar waaye nodd la ngir yàlla suñ gouvernement bi yëg li le réew maa ngi jeex réew mi dina jeex ca Saraya nag benn camion malien moo rey ñetti gone laa la wax mais da ngay seddoo rek damaa naa yëglikaay nag nan ma suñ réew mi maanaam tali comme ay bàmmeel damaa xamul ay bàmmeel la wala ay armeel lu si mënti am daal la man naa yëglikaay loolu la bind boo tourné si gëlawet nag mun day wax naan barsaax nag comme tulleeg malle tulli ak malle laa la wax libération ne lu tolloog ñeenti téeméeri nit ak ñaar lañ jàpp si immigration clandestine maanaam songu mbëkk mi moo ne yéen gouvernement bi mu liggéeyul am ndaw ñi ñoo yàkkamte lu si mën am daal boo yaa ngi dem si géej gi askan wi ñoo ngay jeex journal bi naan man lu ci gën a doy waar mooy benn société chinois laa la wax société chinois kenn si population Sénégal bi ñi koy wooyee mortal mooy liggéey si boobu société baaraamam dagg lu tolloog ñetti waxtu te fajuñu ko xooluñu ko mbir mu doy waar évidence yëglikaay naan ma njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wane na yoon maanaam mu ngay tegtal lay def moom président waaye daal lu si gën a yéeme mooy suñuy salaire président bi moo ngi commencé jur coow ndax 4,59,302 francs lay fayeeku loolu moo ngi jur coow si million du Sénégal lékkati yooyu yëglikaay nag naan man suñu président bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na dàng boppam si mbedd mi nag feeñal la boppam ba lépp leer waaye nag journal bi naan leen def leen nank ma wax leen ndax suñu président bi lee am na lenn si alalam loo xamante ni fam doon njëkk a liggéeyee la ko amee nañ xam loolu doon na liggéey di dalaan dajale réew mi quotidien nag naan ma suñu président bi di El Hadji Bassirou Diomaye Diakhar Faye te déclaration de patrimoine bi lee bu mu leen amal lañ xamee ne suñu président bi nekk lu mu yor bëriwul laa la wax journal bi naan ma boo yore ñaata oto la yor ngay mujjee waar waaye si wàllu suuf nag mbir ma jaar na yor ba leer nañ suñu président bi ko jubwaay journal bi naan man suñu président bi di El Hadji Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bu mu waxee yooyu la kàddu waaye nañ xam ne daal kii di président bi lee lu tolloog fanweer ak benn si ay millions la yorobal si ay banques yu nekk fii si même réew di Sénégal léegi la gars yi naanoon déclaration de patrimoine bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon amal ku fa teewoon da ngay mujjee waaru laa wax waaru mel ni bi moo yéen nekkate suñ président bi yorul laa la wax ndax bu leen limalee alalam da ngay mujjee waaru am nañu ko ëpp alal fuuf si milieu du Sénégal te nekk président léegi di yéeg gars yi naan man suñu président bi de El Hadji Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñàkkul de ay bor la fees delleg waaye ñàkkul déglul ma wax journal bi naan man suñu kër président bi bëriwul li muy jar maanaam kër gi seerul 274,976,000 la kër gi di jaar moom këru président waaye nag xaalis la de moom président am na terrain buy jar 140 millions président nekk de ñàkkoo de yor nga de patriote bu ñu déggee lii duñu lancé kanot maa la wax loolu journal bi naa man suñu président bi am na terrain boo xamante ni 4 hectares la fa la investir la xanaa si wàllu mbay la ak a bëgg bay moom président bi de ak a bëgg bay xanaa président baykat yi la de waaye daal journal bi naan man suñu président bi de El Hadji Bassirou Diomaye Diakhar Faye auto occasion la jënd yàlla jox ko am réew moom nekk candidat auto occasion la jëndoon auto boo xam ne am na ko jëfandikoo ba pare yor yéen kay bind si xëtam bii di ñu wax si lu jëm si déclaration patrimoine bu président bii amal di El Hadji Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu mu wax maanaam daal pour mu gàtt rek suñu président bi maanaam dafa nekkul milliardaire ndax alalam lépp bañ ko xayma ba pare ba mu waxee bañ xayma lépp matul 1 milliard waaw matul ay milliards waaye nag gars yi woote nañ jubanti nañ jubanti réew mi tegu si yoon suñu làmb naan ñi Balla Gaye 2 jël na avance bu Baye Ndiaye
dugal si poosam Balla Gaye 2 mi fa am nu taxaw de gaynde Géejawaay gi am na fu mu wéeru laa fu dëgër a taxaw ak lu si mën di am daal bu leen partenaire ay 72 heures yu métti la patriote di amal si internet bi maa la wax loolu ki opposé wu ku nekk na nga xam lay wax waaye nag bu leen fàttee abonné activer cloche notification bi di xaar yeneen jot ay xibaar ndax fii lay amee Buzz Actu 221 jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info